بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين رب السماوات ورب الأراضي رب المشارق ورب المغارب رب العزة والجبروت ذي العظمة والكبرياء ذي القوة المتين ذي العرش العظيم ذي المجد والكرم ذي الطول لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا والصلاة على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الكرام mbokk yi seen mbokk Mor Seck mooy di nuyu ci waxtaan wi nga xam ni dañ koy jegeleel koor gi bi yàlla dogalee nuum ak léegi nu ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom kattan mooy borom doole ji mooy borom lépp asamaan ak suuf sañ a bàkku si ëttam di julli si nga xam ni sang-sang yi ki nga xam ne yàlla koy indi pour mu refaire le monde entier defaraat monde bi rebâtir le monde ba mu nekk monde pacifique yar yeeg doxin yëpp comportement yëpp jàkk te bu ne yar rek mooy lépp baatu yar si la lépp ne éducation. kon yàlla bu nu tànnalee weer woo xam ni weeru yërmande ak éduqué doo leen si ndeg ndokkeel di ñaan yàlla bu dolli jàmm ci réew mi dolli jàmm ci waa kilifa yi dolli jàmm ci kër yi ci ëtt yi. seen mbokk maa ngi leen di jox loxo xol di nuyu ñëpp di sawat ak ñëpp di leen xamal nag ne weer wi weeru am solo la boo xam ne bii yàlla moo na ko wàcceel séance yi ñëw yëpp dina gën a leer incha allah si wàllu xam-xam ki nga xam ne nag moom moo nekk ci technique bi ñu mën ko déglu bu baax moo di Alioune Badara Socé yal na yàlla defal ko tawfiix. mbokk yi xam ngeen ne weer wi ñëpp xam nañu dañuy nekk ci ay jaaxle jafe-jafe yi dafa lëmbe wuute yi lëmbe musiba yi lëmbe ñàkk dégg gi lëmbe ba tax na lu baree bari tànk yu baree bari ak xel yu baree bari jaxasoo mu nekk weer woo xam ni weeru tuub la saison tuub la ak dellu ci borom bi. kon dañuy wax nun ñëpp la nga xam ne sunu bàyyi Adama alayhi salaam waxoon na ko ak sunu Hawa bañ ba leen jumte dikkalee ñu ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakuna min xaasirin. yow sunu borom noo tooñ sunu bopp noo juum waaye boo nu yërmal boo dugg si yërmande ju yaatu ji jéggaloonu daanu sànku. kon dañu si jàng ne reconnaître sa erreur ci sa kanamu kilifa loolu ku diñ moo koy man def nga erreur nga ñëw rectifier sa kanam kilifa xamal ko maa tooñ maa def nangam ak nangam waaye sama jéggalul du neex. maanaam ma ñëw si directeur bi def naa ay tooñ yoo xam ne ni doy na waar ma ñëw nag directeur man day nangam ak nangam soo ma jéggalul kër ga day seen dund dina métti dépense dafa jafe njàng xay dina yàqu. alors gis nga bon ndekkee tooñ sa kanamu kilifa reconnaître na da nga tooñ loolu lu am solo la. moo tax yàlla subhanahu wa taala dinu delloo si nag ngir nu mën a am génn koos ci lii muy loo xam ni bu nu si jaaree rek def flashback lépp baax. bu ñu jàngee aaya bu guddi bi tuddee que les recommandations divines Allah par rapport à Ramadan maanaam recommande yi nga xam ni yu yàlla la ci téere yàlla bi nu seet nu koy jëfandikoo ci biir weeru koor bi bekkul lu si waay manqué woon rek dabaa def si biir weeru koor comme commerçant boo xam ne dafa xawoon a perte
waaye ñu andi ko yu baree bari day profité la mu pertoon mu jëlaat ko kon nag li ñuy commencé mbokk yi mooy aaya bu gudd bi te lépp a gi si biir dund képp a gi si biir baat aoudu billahi min asheytan rajim wa qada rabbuka alla taabudu illa iyah wa bilwalidayni ihsana fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman waxfid lahuma janaha dulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira wa aati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibna sabil wala tubazir tabziran inna almubazzirin kaanu ixwana shayatin wala tajal yaddaka maglulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albasti wala taqtulu awlaadakum xashyata amlaqin nahnu narzuqukum wa iyyakum wala taqrabu zina innahu kaana fahisha wa saa sabila wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala taqrabu mal yatim illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddahu wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ulan wa awfu al kayla idha kiltum wa zinu bil qistas al mustaqim wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'aad kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uulan wala tamshi fil ardi marahan innaka lan tahriqa al ard wa lan tablugha al jibaala tuulan kullu dhalika kaana sayyuhu inda rabbika makruuhan mbokk yi li doon arabal léegi ñu ngi koy teg wala ndànk-ndànk selon sunu entendement yàlla subhaanahu wa taala moo jëkk def un décret universel te décret mooy bi officiel mu ne wa qada rabbuka sa borom def na un décret alla taabudu illa iya bu leen jaamu kenn bu leen jaamu lenn lu dul moom yàlla te lu la yitteel ba nga fàtte yu bari yaa ngi jaamu loolu li la yitteel si àdduna ba yëgatoo yàlla na ma waree yaa ngi jaamu loolu te loolu bari na si àdduna bi lool xew-xew yi bari na lool te yàlla si moom mooy jëkk def un décret kon bala ngay fon décret keneen na nga yëg décret yàlla bés bu fonkee décret yàlla dootoo xeb leneen parce que di nga jox respect koo gis kilifa koo gis di ko respect ndax yàlla mooy jëkk def un décret di jàngal ne bu décret amee mu jóge si man mooy bul jaamu kenn dul yàlla ñu ne teg mbokk yi xaalis tax na mbooloo tax na bëgg aw tur tax na bëgg siiw tax na maa fi gën tax na sama parti fi gën tax na am bokk ne duma jox kii ndax bokk nu parti te loolu yëpp day fay ci àdduna bi léegi kii bokk na gox du ma ko dimbali ki xaw ma ko du ma ko dimbali te yàlla ne ak jaamu yàlla loolu lépp daf si bokk ki nga bokkal koñ dimbali ko ki nga xamul te xam ne am na problème dimbali ko ki nga bokkal mbooloo dimbalanteel yooyu yëpp dafa am moo tax yàlla ne bul jaamu kenn ku lu moom yàlla jaamu yàlla nag mooy bépp toutes les actions positives bépp acte bu baax rek ak jaamu yàlla waaye yàlla bu waxee loolu moom yàlla subhaanahu wa taala dafa mel ni dafa ñu portrait ci àdduna bi yëpp léegi ko amul rek bokk waaye ku am ñu joxuñ la ku amul mbooloo ñu bàyyi la fi ku am mbooloo ñu joxuñ la te yàlla ne maa gën a jege xolu nit maa xam li si yéen kon bu ñu yàlla wàcceelee koor gi dans une deuxième séance pour nu war ngir moom ne na moo xam ñi woor ñëpp nag nu woor nag mais yàlla moo xam ñi woor kon yàlla na yàlla boole si ñi woor deuxième partie bi ci dénkaane alxuraan bi mu ne wabil waalidayni ihsaana wabil waalidayni ihsaana yàlla bi mu kañee boppam tagg boppam ndax bul jaamu kenn ku lu man yàlla la mu ci jëkk teg mooy ndey ak bàyyi loo man ci lu baax taxaw si muy première école boo jàngee ak mbaax ak yërmande sa ndey ak bàyyi bàyyi kenn boo gis di ko yërëm
boo jàngee baax ak tab ak yaru ci kippaaru ndey ak bàyyi kippaar goo dem da nga fa nekk soo demee l'école di nga yaru boo demee ate di nga yaru maanaam fépp foo dem rek di nga yaru puisque da nga màggee yaru ci kippaaru ndey ak bàyyi ci seen yiw si tëral leen yërëm leen ba mu ancré wu si yow kon ndekk looy jëkk def première école première leçon mooy ihsaan overprix diggante ndey ak bàyyi te diggante ndey ak bàyyi nag dafa doy waar lool ndax yaay boo seetee coone bi mu daj am 9 mois gën jàttul lu ko médecin bi tere lu ko docteur Badar Sow tere mu bàyyi fekk loolu la gën a bëgg waaye daf koy bàyyi ngir yow mi nekk si biir bi nga juddu bàyyil attaaya mu bàyyi attaaya te bu daan toog te naan lu attaaya bopp bi day metti waaye mu nangoo sacrifice bu xam ngir yow nga juddu mu bàyyi attaaya bàyyil soow bàyyil yàpp lu ne lu ñu gën a bàyyi boo ko bàyyi rek xale bi dana baax bàyyi na loolu kon loolu doo mënu ko fay yaay ba noppi nag bu ñëpp tëddee guddi ñëppay nelaw seey du nelaw fekk nelaw bu ñëpp di def sieste seey du ko mën ndax yow ay yu sew sa yoo xamee ni moom rek moo ko mën a attan kon yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg ñu téye waajur fonk waajur ba bu fonk waajur amee ci kër yi rek bureau yi baax mbedd yi baax fépp baax mais tant que fa ndee bàyyi fonk na mu war rek day feeñ feneen mu ne na nga leen di fonke nag mu la nii fa laa taqul lahumaa uffin bu leen récité mukk bu leen jànni mukk fa laa taqul lahumaa uffin parce que léegi di mu bari si xale yi léegi oof mère bi day da ngay waru quoi maanaam yooyu langage bi du langage bu musulman du langage bu yaru bu am ba teggin moo tax yàlla na fa laa taqul lahumaa uffin bu leen récité mukk ñeenteel bi mu ne wala tanharhumaa bu leen gëdd te léegi xool jamono bi ñu toll léegi gëdd yi waajur du dara pour xale yi puudee du dara pour xale yi lu tax manque moral bu baax kon gëdd waajur l'islam daf ko araamal amuloo droit sa baat gën a kawe sa baatu waajur kon yàlla ngi wax ak nun ngir lu nu dellu si moom yàlla nu ñuy def mu ne waqul lahuma qawlan kariman da nga leen wax des paroles très douces wax ju nooy ju neex ju tarangaw ju am yar moo tax yàlla ne waqul lahuma qawlan kariman foo tollu booy wax ak ñoom na nekk wax ju nooy ju lewet ndax loolu daan tax seen xol dal seen xol sedd seen xel dal ndax fi ñu jaar ak yow boo dal seen kaw nag ñu boole ñaari mer ëmb rek coono te du dee kàddu gu dee du dee kàddu gu dee si yow mu ne 6e bi waxfid lahumaa janaaha dulli min rahma na nga wàcc na nga toroxlu jël lépp luy yërmande nga jox leen ko lu yërmande jox leen wa qul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaanii saxiiran foo toll del wax sama borom yal na nga leen yërëm ni ñu ma yërëm bi ma nekkee xale waxal jox leen de danañ sama borom yal na nga yërëm sama ndey ak sama baay ni ñu ma yërëm bi ma nekkee xale xam nga yërmande yàlla yërmande dafa am solo lool moo tax yàlla ne sama yërmande mooy jiri sama sàngi mu ne ba tey juróom ñaareel bi mu ne wa aati dal qurba xaqahu léegi nag ngay doon génn boobu gaam bi nga rafete say waajur déggal leen gëddoo leen yëcciwa leen rëstiwa leen yaa ngi wax ñoom wax yu trangawu yaa ngi wàcc say mbagg moo xam ak quel que soit ton degré sa ndey ak sa bàyyi gisul ay grade si yow moo xam da nga nekk président mbaa capitaine mbaa nit ku am loo mën a mel sa ndey ak sa bàyyi ñu gisu bu ko wax na nag ne la boo génnee boobu gaam
mu ne wa aati zil qurba haqqahu na nga jox nag mbokk jigéen ñaale xaqam. waaw boo déggalee sa nekk sa bàyyi si kër gi di nga mën a déggal mbokkum jigéen ñaale di ko jox xaqam. xaq yu bari nit ki dana dund si kaw suuf lu koy ferale mooy ay xaq bari ni ay xaq tax na ngay dellu gannaaw mbaa ñu feral la moo tax xaq yi gën a élémentaire te defar société yonent bi daf ko tënk si juróom waaye ëpp na mu ne bu njëkk bi bu la sa mbokk romb ne assalaamu aleykum nee ko waaleykum salaam ndax ki la yéen a jàmm bëgg na la lu day ni baatu yàlla nga jël ko di koy adressé nit bëgg ko jàmm foo toll yal na yaa defal la jàmm loolu lay firi waaye yow it nee ko waaleykum salaam yow it jàmm ji nga ma yéene moom laa lay yéene yàlla kontaan yéen yaa ngeen kontaan am jàmm iblis taw mais su ngeen rombantee kenn waxul sa borom iblis day kontaan dana am naa deux éléments waaw dal tëbal la kontaan ne voilà am naa ñaari gaay yow nag feet bu bokk mukk si ñaari gaay yooyu xaqi dëkkandoo yi parce que lees biir si biir waxtaan yi même sax kër gi nga nekk sax guddi gi coow li xaq la ba tere nelaw ki feebar béréb bi si guddi gi xaq la kañang yi xaq la yooyu yëpp ay xaq la yoo xam ne ni dañ ko war a yaraat xam njaboot gi ba ku nekk xam ni guddi am na xaq mbedd mi am na xaq mooy lan bu ko tilimal bu fa tur lu ban ba ko fa romb rek móolu la te yow demee ne ngeen moytu móolu mbedd te loolu yëpp mooy na nga jox mbokkam jigéen ñaale xaqam mu ne wal miskiin ak ki nga xamee ni loo xam ci loolu gën a am mbokk yi noo ngi si weeru koor de am na ñoo xam ne ni bala ñoo ko dog dañuy sonn wut ab dépense guddeeg bëccëg te yow doo def da nga ne làmb sa poche nga ngay làmb rek joxe kon fàttalikul ki la jox ba nga làmb sa poche ba doxe boo moo tekki ñàkk ba muy wër da lay jàngal nag na lii sa poche du pour yow rek de kii lay romb di raam ba mu téew yet ba mu wër lu mu lekk am na xaq si yow bu la mukk sama ak wabni sabil doxandéem bi nga xam ne ñëw na si dëkk bi xamu fi kenn nga fexe ba gindi ko fexe ba jàppale ko loolu lu am solo rawatina si weeru koor mu ne ba tey mu ne wala tubazir tabziran bul pasare nag àll te loolu yaakaar na àdd bi dafa siiw jël alal pasar ba nga xam ni fa nga ko war a dugaloo ko loolu da nga koy jëkk jàng ci ëtt waajur xamal la alal baax na boo ko amee ci amin wu lew wu dagan ni nga koy defee ba nag bul pasaree alal sab alal rawatina alal réew bu ko pasaree ndax réew mi ñëpp ko bokk te ñëpp yemuñu mën nga def loo xamee ni doo da ngay teg lu tuuti benn marta ba ñu def sa kaw te doo ko yëg muy xaq bu rëy kon ku ñu dénk ci alal réew mbaa alal région mbaa alal groupe mbaa alal mbooloo bu ko yàq lu tax mu ne ndax dañu yàqkati alal yi dañu nekk mbokk seytaane yi innal mubazzirin kaanu ixwaan shayatin nee na ñoom mooy xaati seytaane yi lu ñoom mbokk yi ba tey mu ne wala taj'al yaddaka maghlula ila unuqik bul jël sa loxo teg sa gàll la soo loos waaye bul tàllal lépp loo si jàngi maanaam booy joxeel les xam waaye booy téye les xam maanaam bul nay moom baaxul waaye bul ëppal ba mu ëpp kon lépp la joxe rek na digg doomu mu ne wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin bu leen reyti seen doom yi ngir ragal ak ñàkk bay rey doom yi ñàkk bay gune xatal doom yi gis ngeen léegi da ngay jëkkee ñu ne for nañu doom barab sàngam wala rey nañu sànn nañu doom ci àll bi sànn nañu doom ci géej gi si teen yi loolu lépp walan da nga ragal ne bu màggee doo ko am loo ko dundale yàlla boo leen ko def de ku ko defee def nga lu aram yàlla mu ne nahnu narzuqukum wa iyyakum nun yàlla noo leen di wërsëgal yéen ñii ak ñoom
yéen ñi def yaakaar ne amul lu ngeen du ngeen dundi man maa leen di jox lu ngeen man ravitailler ak ñoom. yàlla ko yëg noonu ne wala taqrabu zina na ngeen moytu jaxasoo ak jigéen ju la araam su dee ko baatu njaaloo bu leen ko jige de xool bu leen ko dana bu leen ko jige maanaam boo def lu tax nga def ko boo seetlulee actuellement li nga xam ne day tax loolu bari seetlu bi du jeex colo jigéen yi gàtt na yaraax na xat na nga nekk jigéen ngay bijou adduna yëpp ñëpp si yow lay jóge kon yow da nga war a nëbbu comme ni ngay nëbbi sa or ku la déggoon or yaa ngi koy dugg si biir armoire bañ kenn ko sàcc kon yow it yàlla ne jigéen dafa nekk bijou boo xam ne dañ ko war a tel normal mooy it ne moytu la mooy sol buy génnati këram ne wér fii léppam ndax amul fenn fa seytaan mën a jaar parce que seytaan dana jaar si dënn dana jaar si ay nopp dana jaar si ak suuf jaar si ay poxataan yooyu yëpp nag bu feeñee yow yaa woo seytaane ba mu nuyu si la kon loolu yëpp day tax jigéen am rendez-vous yenn yi nga xam ne itam jaxasoo góor ak jigéen yéen itam kooku yaa ngi jige certains film yoo xam ne mu nga am si écran yi nga di ko seetaan yaa ngi da ngay dem ba dafay ancré ci sa xel seetaan si ma baax na mais da nga tànn yi nga xam ni day defar sa jikko mais bu tànn yi nga xam ni day yàq sa jikko bari na léegi yu bari xale yooyu ñu ngi copier ci télé dafa nga gis ku jigéen koo xam ku góor koo xam ne ki day génn pantalon daf koy daaf ba bënd ko ba bënd ëm yi loolu yëpp du yiw te l'islam dafa nekk diine bu yiw bu civilisé bu baax bu am dignité l'islam góor jigéen ñi tam nañu ba léegi jigéen ñi nii góor ñi sol la ñu soloo te tamit sallallahu alayhi wasallam yàlla rëbb na jigéen ji nekk jigéen ba noppi di def di góorgóorlu mu nekk yàlla rëbb na góor gi nga xam ne góor la di jigéen lu ba nag ku nekk na yem ci sa waaso jigéen nay sol lu jot lu fat mais du seere ndax xamul fu ko julli di fekke kon mbokk yi loolu taar bi yëpp nag soo ko bëggee dabaatal weeru koor ñëw na ndax kuy génn da nga rusi génn loolu boo tàmmee ne pendant 30 jours nag xam ne booy génn en tant que jigéen bi ngay génn da ngaa sol lu jot lu fatt rafet sa dara feeñul boo ko tàmmee pendant 30 jours da ngay del habitude bi kon weeru koor dafa yëpp defaraat col yi defaraat daje yi defaraat mentalité yi mu ne tam wala taqtul nafsa lati harama Allah illa bil haqq nee na bu leen rey bakkan boo xamee ni yàlla araamal ko rey de xanaa ñu war ko rey ci sharia mbokk ñaati nit ngay gis ne dañ leen ol dëkk te sa ñoom rëy leen jël seen àll du jeex dugg kër jàmbur toj ko yàq jël àll mbaa nga rey borom kër kon yooyu yëpp yàlla mu ngi nuy fàttali ne nañ ko jàngat ci biir weeru koor delloor gannaaw mu ne wala taqrabu mal yatim bu leen jege alali jirim yi maanaam bu leen sànq alali jirim yi jirim dafa wax ne fokk jirim nañ ko fonk fokk jirim dafa ko sant dëgg-dëgg mu ne bon seen alal yu mën a am ni ngeen ko fonk ba keroog muy mat waaye mën nga si jëfandikoo si ni muy yelle mooy yar leen si xottil leen si jàngal leen si lépp loo xam ne dafa leen doon di jëriñ sax nga kaa jëfandikoo waaye rek bul ëppal bu leen jox fukki dërëm lekk ñaar fukki dërëm bu leen jox téeméer lekk junni déedéet mu ne wa awful bil ahdi inna ahda kaana mas'ulan mu ne ngeen respecter les engagements ndax kat engagement bu ne dañ koy laaj mbokk yi léegi ak ndax nun fonk noonu engagement léegi dañuy ñëw ci yow rek ne la pourtant boo bàyyee côté bi ñu côté bi fa lay gën a bare te fa lay la gën a miine sa xam-xam fa nga bàyyee mais c'est intérêt tax na nga bàyyi intérêt commun ñu interpersonnel moo tax engagement yooyu nañ ko fonk ndax dañuy laaj engagement na wa awful kayla iza kiltum na ngeen respecté bu ngeen di peeseeti natt bi nañ ko jëf cëram day gis ñuy jaay bu dee jaaykat kër ñi des fois ñu def si ndox bu mu gën a diis lépp luy diis rek lu ñuy peese rek
dañu fekk bu falsifié loo xam ne day gaaw a diis ndax nga am tono waaye loolu du tono bàkkaar la te bàkkaar dafa diis de bàkkaar dafa diis kon nañu moytu peese bu ëpp waaye suñu jigéen def naan daanawul te bu daanu moom dèjà mu ëppal na peese mooy kenn benn du daanu waaw diggante bi waaye daal yow kii sa peese du daanu mukk bu daanu yow léeg-léeg da nga ko lekkal xam xanaa boog mu may la ko mu leen may na la ko nag baax na mu ne wala taqfu maa laysa laka bi ilmun loo xamul bu ca bu taxaw mukk ci loo xamul bëgg a wane rek xam naa pour siiw pour ku la dégg déedéet day yoo xam ne maa ko fekkewul aram na fekkewul gisul waaye daal maa ko gis te gisul fekkewul xam nag yàlla mooy jëkk a tere loo xamul bu ca waaw mun na lu tax mu ne inna samaa wal basar wal fuaad kullu ulaika kaana anhu mas'uulan mu ne nopp bi ak bët bi ak xel meeg xol bi yëpp te ne responsable loolu dañ koy laaj kon ndekki nopp dañ ko war a yar bët dañ ko war a yar xel dañ ko war a yar mbokk yi déglu baax nopp dañ ko war a yar lu bon bu ci dugg mukk lu ñu nag rejeté lu baax na dugal bët dañ ko war a yar xool li nga war a xool mu jeex xel dañ ko war a yar ndax xel mu ëpp importance ci dundu doomu aadama ndax yàlla nga naan afalaa yatadabbaruun afalaa yaqiluun afalaa yatafakkaruun xanaa duñu méditer xanaa duñu penser xanaa amuñu xel mu ne wala tamshi fil ardi marahan li nga xam naa diggante day mel ni rek ñoom imam bay bu duggee otam day rawante gaañ yi mu ne bu jaar ci kaw suuf di fonkelu dafa ne yow rek yaa fi ne ku solu costume rek du yow dund ci pour yow wala ku dugal oto bu rafet amul wala boog ne na loo rëy mun loo àgg ci montagne ci njoolaay te loo yaatu mu la mata suuf si kon na nga nekk nit ku modèle ci lislaam di muy jàngale nga nekk un type modèle mooy nga nekk ku diggu dóomu moo tax mun la wala tamshi fil ardi marahan gënal sa tale bi rek gis oto yi oto ba la bif rek nga gis xol bi métti rek mu ne fu mu jël da koy doublé puisque moo gën rafet oto accident am moo tax yàlla bu joxoñee rek nañu bàyyi xel joxoñu yàlla boobu yow sa oto gaaw na oto bii sa daa amaana sa moo gën a yaa gën a gaaw oto yaa ngi daw 80 mu romb ak 90 mais bu ko jéem a dab amaana accident am te bu ko rogee day métti moo tax au passage ñu ngi remercier bu baax émission Kaaraange Yoon bu ñoom congaan ak ñoom sëñ Ndiaye ak sëñ Diop bu baax a baax li ñuy def lu am solo la mu ne kullu zalika kaana sayyi'uhu inda rabbika makruuhan mu ne lii yëpp nag ñaaw teef day indi ci sa borom daf ko bañ kon mbokk yii bu fekkee ne am na yàlla andi nu wërsëgu weeru koor lu si manqué woon nañ ko dabaatal ndax yàlla bu ne bu leen jaamu kan ku dul man andi nag weer woo xamee ni weeru lépp yërmande la du weeru Muhammad sallallahu alayhi wasallam weeru xeetu sallallahu alayhi wasallam kon lépp loo xam ni da nga ko daan ñàkkay fay say wajur weeru ngoog occasion la dabaatal jënd li jox waajur nangam papa baal maa xëy nangam yaay baal maa nangam ba yëg ne am nga place boo daan doon gëdd dellu gannaaw na nga ko tàmba si weer yi daa ko tàmba gëdd waajur woo gis di nga gëdd te warul ku gëdd waajur di gëdd sa kilifa goo xam ne bés ba ko gëddee gis les conséquences kon yërmande ji nga ñaal jële yàlla sant ne del waxul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiiran yàlla na nga leen yërëm bi ma nekkee xale léegi yàlla loolu la yàlla santaane yàlla maa ngi lay ñaan yërëm samay waajur ni ñu ma nekkee xale
kon yow na feeñ ne yow kay yaa ngi dem seen yërmande yaa ngi dem si ñoom teraanga yaa ngi dem si ñoom en contrepartie li ñu la defal yëpp moo leen ko fay. kon loolu may day am ci weeru koor wii nga xam ne dafa nekk weeru woo xam ne musiba yi dañu tegloo ci nun ci côté bu ne xeet yëpp jaxasoo waaye nag dara mënu see sauver lu dul nu dellu ci yàlla dellu bu dëgër fëgg buntu yàlla bu baax a baax a baax tuub nag bu baax wuy ji borom bi bu baax a baax a baax a baax yaakaar ci moom lool ragal kay lool bon ndax yàlla indi nañu occasion boo xam ne bi ndana bunt yëpp laa ubbi bépp bunt buy tàng avancé buy tàng dugg àjjana ubbi naa ko bépp bunt buy tàng reculé tëj naa ko ma tëj buntu safara yëpp jéng seytaane takk bët yi takk tànk yi takk loxo yi jox ko bàyyi ak loxo yi neen yow nag ñu tijjil la bunt yëpp jox la jaasi jox la paaka jox la buum ne la acca boo yéen ñaar nag bu ngeen xeexee moom mu duma la da ngaa ñàkk fulla ki takk tànk yi takk loxo yi takk bët yi yow ñu takkal si yow dara mu gañe la sa bakkan nga topp seytaane amul de seytaane bakkan léegi seen toll fii ci weeru koor kon nanu ko yéem a not bu baax a baax a baax nunu koy noté fëgg buntu yàlla bi bari lu ñuy tuub astaghfirullah bu baax a baax astaghfirullah yàlla mu ne tuub leen jégal leen yàlla ma jégal leen dafa leen teraanga fii ak fi ngeen jëm yàlla na yàlla may nu teraanga fii ak fa jëm jël ko mbokk yi naka noonu mu ne maa ahwajanaa ila an narja ila allah fi hada shahr aka noo aajowoo dëgg dellu fa yàlla ci weer wi aka noo ko aajowoo da ngay seet rek waaw yàlla mi nekk andil bu ne boo jéggaloo ma jéggal la boo tubee ma baal la boo rëccoo ma jéggal la lépp andi la weer woo xam ne ala weeru njéggal weeru yërmande weeru mu ci safara xeeti mbaa yoo def ne na man ma indil la lu ko ëpp ci ay xéewal lu tee nga profité occasion boobu kon weer wi weeru yërmande la boo xamee ni noonu ñëpp nañ taal suñuy loxo si moom ndax mën na sëwee ci loolu ragal mu ne akanoo aajowoo ñaan borom bi akanoo aajowoo ñaan borom bi rawatina ci weer wi nga xam ne si luy ne ñaan moom mooy arme ki gëm yàlla ay koppar du arme lépp loo mën di am te doo ñaan lee mu ne bay def loo bari àll te boo dee ba fàtte ñaan àll ne mër da amul reconnaissance yàlla na bi nga kontaan ne ñaan ma si ma gën a mën a ñaan yi bi nga jaxee tam na nga jigalu te ñaan ma kon weeru ñaan la woo xam ne ni yonent bi sallam dafa xaw a am solo ndax dana tegg ay tiis tegg ay bàkkaar tegg ay lëj-lëj teggi ay njaxare weer wi kat mu ne wali saa'imi daawa maa turd inda fitri kama jaa fi hadis mu ne ki woor am na ñaan goo xamee ni bu koy ñaanee kenn du ko delloo mbokk yaa na nga déglu fi bu baax a baax ki woor ba ngoon bu ñaanee kenn du ko delloo bon kiy ñaan ki woor ba ngoon buy ñaan na ñaan lu baax lu koy andi njëriñ fii ak àlaxira ñaanal njaboot gi ñaanal mbokk yi ñaan réew mi yëpp ñaan yàlla gën a yaatu fépp yàlla yaatu ci néeg yi yaatu ci marché yi yaatu ci hôpitaux yi yaatu ci société yi yaatu fépp bu mu yemane ñaan gi si waxam ndax da booy ñaan da ngay ñaan ñëpp yow boo jeexalee koy ñaan may la waaye boo ne yàlla may ma nàngam mu jeex du koy ñaani
waaye nee na Alioune Badara Socé mi day yàlla na yàlla faj aajaam waay fajal sama aajo yow bu sa aajo fa yow aajaam faju boo ñàkkee mu jox la mooy bu ñàkkee jox ko kon ñaan war nekk individuel moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne salaasu du'a laa turad mu ne ñetti ñaan a ngi nii yàlla du ko delloo gën a mukk mu ne ñaan ak ki woor kaña bi muy dog bi ñu dog leen mu téyeeb tàndaramam na ñaan baax a baax door dog bu fekkee ndox la am mu ñaan door dog lu mën a nag ba mu laa dog rek jamono bi ngay dog rek na nga ñaan bu baax a baax a baax waaye nag boo ko defee yëfi ngéey nag di ngay xiif bi ba daanaka doo jote ñaan bala ngaa ñaan dog ba noppi julli timis man de gisuma ñaan waaye ndeysaan loolu lépp su ko waral parce que da nga xiifoon xiif moo la jiitu mais boo ko jiitu ak jaamu yàlla bon da ngay jëkkee ñaan bon sama mbokki yowee ni maa ngi leen di balu bu baax si koor gi ngeen góorgóorlu mu ne ñaareel bi ñaanu njiit mu màndu màndu njiit mu màndu lu mu ñaan yàlla may ko lu mu ñaan yàlla may ko kon nu ngi ñaan suñu jiiti adduna yi suñu jiiti diine yi ku nekk fa nga ne yàlla na yàlla gën laa may côté gën laa aar ba nga gën a jege yàlla gën laa aar ba li nga xam ne yàlla ko def si yow doomu aadama ko jariñoo nga am temps ba ko joxe bu baax a baax kii fi diine yi baax a baax a baax au passage tam nu ngi ñaan suñu kilifa rajo Baye Omar Gueye yàlla na ko yàlla gën a may ak déggu ak personnel bu baax a baax a baax parce que li nga xam si moom moo di maan la xam si moom ak tey ak ngoon la xam si moom tey mu bëgg yàgg waaw gis ñu si moom ak rëy ndax ku dem bay jaxasoo say personnel kenn du xàmmee kan mooy directeur kan mooy employé loolu kan mbokk yi yombul de kon nag yàlla na ko yàlla gën a sàmm rajo bi sàmm rajo yëpp waaye sàmm personnel si defam mu ne ñetteel bi nag mooy ñaanu ki ñu tooñ yàlla def na booy ñaan may nangu booy ñaan rek may nangu moo tax ñu bëgg ki ñu tooñ balaay ñaan na réfléchir ndax mën na ñaan ba noppi rëccu bu xel bi dellu si mu rëccu kon ku ñu tooñati bul seet da laa tooñ bul seet dañ laa tooñ bon na nga ko jéggal ndax yàlla ne bu ku la tooñ nga fayu ne mu la tooñee dara new si waaye nag fay wóorut man ngaa ëppal mbaa nga yéesle boo ëppalee am nga xàq boo yéeslee ñàkk nga kon nag da ngay baale yàlla ne boo baalee ma kontaan te yaakaar ne yàlla kontaan moo gën koy baale kon ñetti ñaani yii nu ngi si weeru koor mbokk yi dina gën a yaatu incha allah ci ñu ki développé ndax yëpp day tax yar am ku yaroo ci waajur naka yàlla bëgg kër goo dem yaroo fa te àdduna bi yëpp ñu ngi wax yar yi waaye bu ñu tënkoo ci waxu yàlla ne ndey ak bàyyi na nga yar si ñoom na nga sufe si ñoom bu leen gëdd bu leen buude bu leen yuxu seen kaw bu leen xeeb boo tàmmee loolu yëpp kër goo dem noonu ngay dundee moo tax ñu ne booy tukki sa bopp nga fay fekk boo tukki kër nga dugg sa bopp nga fay fekk moom na nga mel benn waay laaj na ma oustaz est-ce que mën nga ma définir ce que la culture man koy c'est très court la définition man koy bon wax ma dégg ma ne ko mooy ni nga mel mooy sa culture waaw ni nga mel rek mooy sa culture kon lépp dund bi daf si dugg kon mbokk yi nu ñu rek siyaar yi di siyaar bu baax El Hadji Alioune Mbaye imam le grand combattant ñu ngi koy encouragé bu baax a baax émission yi ak ni mu koy defee des émissions historiques bu nga xam dara si yéen ak saxaabam dëkk déglu rek incha allah gis naa les historiens yi moom dee leen jël note ci moom ndax li mu wax tout lépp am importance bon nag maa ngi koy encouragé félicité temps bi mu jël yëpp yéen a ko yàlla fay ak njabootam waaye di di siyaar le grand mufti nag mu di Alioune Sall imam Alioune Sall le grand pédagogue xam ni moom yàlla dogal si moom li mu dogal si moom
yàlla ko yàlla gën a téel gën ko yar mu daal le jeune dynamique muy Mbacké Sylla ku ne xam ne mooy borom xamtu yàlla fukki dënam yaakaar naa ni noonu la ko taftale di ko lal ba kere koor gi jeex nii ngeen ma seet di samedi ak dimanche yàlla may nu taxaw ko gën ko taxaw bu baax a baax waaye nag di encouragé bu baax a baax Maodo Faye borom de tout un peu de tout un peu waaye nag di jegele nag ñaan gi ak siyaar bi mboolem ku nekk si def yëpp mbokk yi foofu la ñuy tegee ni baaraam bi ki ma ñaareel wax ji moo di Alioune Badara Socé moo nekkoon si technique bi yal na ko yàlla gën a jàppale bu baax a baax asalaamualeykum wa rahmatulah.